mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi fii ci marché Olomga di fi amal benn cant ndawi soppay Lamp Fall ki jiital yëf yi nag muy Baye Serigne Sarr taxaw ni sama wet ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal di ko wax ni amuñu fayam di ñaanal suñu Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ànd ñu ngi jaajëfal ku ko xam ne teew nga ci baas bi di nuyu awlu xasida bi yëpp di nuyu kuréel yi fi teew yëpp rawatina waa daayira bi nag ndaw yi mag ñi ñëpp di nuyu waajur yu góor waajur yu jigéen ñu ngi leen di ziar Baye Serigne Sarr ñu ngi leen nuyu di la jox kàddu bi dafa jóg sa yéen. bismillah inna waliyallah illa bima tawfiqillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu gën jaa rafet am nuyoo di leen siyaare di leen baal ak waaye di leen baal ak bu baax amate mbégte ak jataay bi nga xam ne yaakaar nañ ko am ba ren ci ñeenteel bi édition ñu ngi leen ci jaajëfal baax sant yàlla suñu borom baax sant Serigne Touba bu baax ci boole bi ñu boole bi Serigne Touba waaye nangu bi nga xam ne ndaw yi nangu nañ ko ànd ko ak man loolu nag sant Serigne Touba bu baax waaw bu ñu nee itam nangam teew yi tudd ko Serigne Saliou Mbacke ñu teew ci barabu Serigne Saliou Mbacke bii loolu yaakaar ji dolli ko la ju rëy ji yaatu loolu dañ koy santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax ndax barab bii ku ci santoo Serigne Saliou Mbacke cant ak am na lu des ndax barab bii Serigne Saliou di ko bëggaloon boppam bëgg goo xam bu yaatu la woon ba daa wax naan sax salaaw de adduna bépp ko ñor dëkk bépp ko ñor waaye rawatina soowu Touba ba tax sax godron yi biñ ko waxee ba tudd lëkkale 30 yi Touba yëpp ba mu teg xeer wi fii la jëkk a tege xeer wi yaakaar naa ne diggante Kër Dial ba jumaa ja lépp godron la ci la ko jëkkee am nañ marché ngir yàlla ak moom am nañ ay yoon ngir yàlla ak moom ndox maa ngi baawaan ngir yàlla ak moom waaye courant bi macha allah kon dañuy sant Serigne Saliou Mbacke baax sant ndaw yi nga xam ne dañoo ànd di liggéeyal yàlla ci jaamu yàlla yi ñu sant baax di leen gërëm di wax yàlla nañu yàlla fay yàlla Serigne Saliou Mbacke fay leen wala yàlla ak bokk fay leen ndax lii ñu def nii pay googu yëpp ñoo ko ci séentu ñoo ko yaakaar waaye yàlla ba tas yaakaar kon lu ma leen sant man béy jiiral ko seen waajur yu góor ak yu jigéen ndax fu ma jaar mbedd yi xale yu tout temps yi amul juróomi at ñoo may dab Baye Serigne Sarr loolu nag ndimbalu suñu borom la waaye damay ñaan xale yooyu yàlla def leen aw mag li Serigne Touba waxoon fasiwu bu saxaar nag xale ñoom ñu koy dund lam ne woon ku sax am xëy bu neexut nañ góorgóorlu ca ngont ma ndokk bu ngeen di góorgóorlu seenum xëy bu ëllëgee ngont mën naa neex ndax ngont mu neex moom yombut waaye xëy moom mën naa neex kon yàlla lafa leen cat yàlla sàmm leen yàlla aar leen yàlla musal leen yàlla mucc leen wéral leen dara jont bi sallallahu taala yàlla saabar ba dolli leen ay tawfeex yokk suñu fan yokk suñu wér te yokk suñu koom ba mu bari lool barke lool sant naa ba kanam yàlla ak yéen ak Serigne Touba ak maam Cheikh Sa Diène ñu mën lëkkale ak yéen kon sant naa gërëm naa leen jërëjëf jëf rek ñu ngi teew. waaw loolu moom daa mel ne dama ci am xar baax yàlla suñu borom ndax fii de mënuma fi réewuma fi waaye raw naa saay morom ndax yàlla dimbale na fii 1995 lañ ko sañ 1995 ba léegi nag lépp lu ñuy def ci baax daañu tudd Baye Serigne Sarr loolu mooy suñu borom dimbali ndax fii Saal Jaxate nag Serigne Saliou Mbacke joxoon mu joxe ko Saal Jaxate ànd ci ak ndaan géey ba mu yàgg ndaan géey nekk ko chef village bi
ñu jox ko ku ñuy wax dànk bi bu dànk bi jógee Thierno Ndiaye nekk chef du village waaye ku mas a nekk bi nga ñëwee ànd naa ko yow jamono bii may wax yow wax dëgg yàlla man dama fay nekkaloon Serigne Touba safintement itam maa ko nekkaloon ci village bi Touba Njaareem bépp tey ji laa gën a nekk waññi ko dénkaat ma village bi dénkaat ma quartier bi ma yore quartier bi waññi ko dénkaat ma marché bi ma yore marché bi waññi ko dénkaat ma hôpital yi wax constaté Serigne Saliou Mbacké ba fi ñuy waxe maa ko yor yooyu yëpp nag ndimbalu suñu borom la waaye du njàmbaar waaye kaddu yu Serigne Abdou Khadir Mbacké day dellu si waat foofu mooy jàmbaar amul ku ñu dimbali am kon noo ñaan ndimbalu Serigne Touba loolu yàlla ñu ci defal ñun ñëpp ñu bokk ci biir ñu ngi lay nuyu nag di la siyaare di la ñaanal yow ak site bi nga àndal liggéey bi ngeen di liggéey yàlla suñu borom dem ba kawal ko def ko ay télévision ngeen fu leen neex dem di wane li xew ci jamono bi yëpp ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar baax boo amul benn laaj waaye ñu ko waxaat la ne 2003 rajo Lamp Fall ci la sosu woon booba léegi maa ngi rajo Lamp Fall léegi rek jokkoo nañ fi 2 heures de temps lañ jël en direct di ko jokkoo bu nekk ci loolu laa nekk ndaw yi nga gis nii invité naa ay yoon ci rajo bi bu jeexalee liggéey bii ba altine daañu toogaat ci rajo ba leeralaat seen liggéey santaat nit ñu gërëmaat leen waaye soññewaat li suñ kanam. jërëjëf wax nga la am solo ndax damay wax ne luñ def lu mu baax a baax lu mu réeree bu ñu ko geesu nañ dégmal suñu kanam kon nag ndaw yi li ma leen soññ mooy ku xool lii ku ne ab soññee la ci yow te itam liggéey dañ koy yaatal ci réew mi yëpp ak bitim réew ndax tey boo demee Italie sëñ Fallou Diop sëñ Mor Ndiaye ak ñu Fa Sarr ñoom ñoo nekk wàllu Italie ñoo fa nekk soppee Lamp Fall bu dee Kaolack kasaalika noonu lañ fa mel bu dee Dakar noonu lañ fa mel bu dee Nodou bu Jama noonu lañ fa mel kon képp ku ci bokk ñoo ngi lay woo ci liggéey bii awul wenn sens wu diis bu ñu teg kenn ànd rek liggéeyal yàlla ànd tarbiyewu ànd tarxeewu ndax liggéey bi mas jëlee loo xam ku demoon daara bu ñëwee bu lépp la ca loola dara loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne moom laay dénk ndaw yi ndax li ci yéewu mooy tey soo xam ne am nga juróomi at sol déguisement bi loolu mooy li gën a yéemu te it lépp lu mag di def ba màggat bu ndaw nekk ca ron nga nekk ko cas danañ am yaakaar ci loolu mën a jàll loolu ñu ci am yaakaar baax a baax jërëjëf. kon Baye Sori ñu ngi lay siyaar bu baax di ko jaajëfal ñu ngi jëriñ bu baax nag yoo xam ne moom ñun ñoo ko amee sant moom amee lu ñu cant ñun ñoo ko amee sant bu baax a baax a baax a baax wax dëgg fa yàlla taxawoon nañu bu baax lépp nga xam ne war na ñu ngi koy def ci ñëw kon nañ koy sant bu baax a baax di ko gërëm di sant gone yi di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu te xam ne liggéey bi doonul loo xam ne luy ay caaxaan la wala lu ñuy fooyee wala loo xam ne daa war a laaw suuf lu ñu war a yëkkati la ba mu kawee kawee kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal di la jaajëfal yow tamit bu baax a baax a baax taxawaay am na solo lool. yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax. noo gisee daayira bi Soppay Lamp Fall cant gi ne amal tey gone yi positif bi ñu ci am taxawaay bi ñu ci am yar beeg teggin bi ñu ci àndal noo gisee loolu sëñ Babacar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñëpp di leen ziar leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñi nga xamante ne ñooy télé internet bi te suñ si di jiitu ñu di ko ziar di ko jox wàccuwaay di am contentement bu baax si ñun di wax ne dëgg yàlla kontaan nañ tey bu baax a baax ci bis bi ndax Soppay Lamp Fall wane nañ ci yar wane ci teggin te wax dëgg yàlla te suba ba léegi ñu ngi jàpp si liggéey bi kenn noppalu te yaakaaroon nañ ne lii nii wax dëgg yàlla bu demee nii mu xawee suñu njort kon dañ koy santewaat yàlla bu baax a baax a baax di ñaan yàlla suñu borom bépp loo xamante si nii def nañ ko fi suñu jàng wala ñu def ko ci jàng alxuraan suñu borom jotalu ko yool bi te ñi nga xam ne ñooy way daw lii suñu borom jot nañ ko waaw di xam ne wax dëgg yàlla lii lu am solo la ndax maanaam li ko gën a am solo man li ma ci gën a neex mooy Malick Gueye mi nga xam ne suñu xarit la ñu ànd ak moom guddeeg bëccëg bu neexee ñuy ànd bu naqaree ñu ànd tey yàlla suñu borom def ko jëlee ko fi te deful yàlla lu tax mu jëlee ko fi ñun defuluñ yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi kon bu ko suñ borom jëlee bàyyi ñu fi ñu mu nekk suñ morom nekk suñu xarit ñu wëlbati ko di ko ñaanal wëlbati ko am suñu cant
di ko ci rendre hommage ba pare wàcceel ko ci kaamil man lu wallaahi naa si lu ma gën a neex si loolu si la bokk dama na wax naan bis bu yemoon foofu sax neex ndax wax dëgg yàlla fee mu tëdd nee soxlu fa dara lu ay ñaan comme bu fekkee ne wàcceel nañ ko ci kaamil ñaanal kon yaakaar naa ne loolu tawfeex ju mat sëkk la. kon suñu Babacar daayira bi maanaam yan jamono lan ko sos boobaak léegi yàgg na wala yàggul ak gone yi yow loo leen di wax loo leen di encouragé pour ñu mën cee taxawee incha allah pour daayira bi mën a jëm ca kanam. waaw loolu moom wax dëgg yàlla dama ciy sawar ndax boo xoolee ne daara bi yàgg na yàggul waaye wax dëgg yàlla ba mu tàmbalee ba léegi ak sooxe mus cee am chaque jour day gën di jëm kanam chaque jour day gën di yokk ndax boo xoolee ne saa buñ daayira ba pare wala saa buñ defee programme ba pare mbooloo mi day gën di dolleeku loolu ñu koy sant yàlla bu baax ndax kat am na ci daayira yoo xamante ne ñoo njëkk Soppey Lamp Fall fuuf te fa ñuy dégg Soppey Lamp Fall kenn déggu leen fa kon loolu sant yàlla lañ ci def bu baax a baax te xam ne lii nii nañ ñaan yàlla suñu borom mu wéyal ñu gën a jàpp bu gën a dëgër ndawi Soppey Lamp Fall nag li ma leen wax mooy que fiñ teg seen tànk buñ ko teggi nañ ñun daal buñ ko doon defal nag ñun kenn nañ ko def ndax lii nii dañ cee dogu ba pare ndax am nañ ci sañ-sañ boo xamante si nii may nañ ñu ci priorité boo xamante si nii luñ ci bëgg a def lu nekk am nañ ci ndigal comme am nañ ci ndigal nag buñ ko ragal dara nañ ko def rek te yàlla tax te jàpp bu baax a baax te lépp loo xam ne lu koy yàq la ñu daal koy daw lépp loo xamante si nii lu tax mu jëm kanam la ñu nekk si te ñaan yàlla suñu borom mu gën ñoo dooleel ci barke Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum. kon suñu Babacar kàddu yi rafet na ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di lay ñaanal yàlla dolli la jàmm ak tawfeex ak taysiir ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la jox sa wàccuwaay. waaw suñu loolu ñoo ngi nuyu baax di ziyaar di tuubalaat bu baax a baax di rafetluwaat bu baax a baax ci ndaje mi nga xam ne si ndaje mi suñu Tuubaa Seexul Xadiim la di santaat bu baax ak gërëm di nuyu kilifa yi teew yëpp bàyyiwul kenn di ci mel ne rajo Soppey Lamp Fall ñu gën ko tee ràññee ñu ngi bu baax di ziyaar ñëpp. kon Abdou Sarr dañ lay laaj ndawi Lamp Fall noonu ñu gisee tey posture bi ñu àndal ak yar beeg teggeel bi nga xam ne doxee nañ ko gisoo kenn def loo xam ne dañ leen ci ŋàññi wala leen loo xam ne lu jubadi la wala dara ñu ngi ko teg ci yoon di ko jubal bu baax a baax ni mu waree noo gisee loolu yow ak loo leen di wax. non vraiment moom ak contentement bu baax laa ci àndal billahi wallahi parce que gars yi ni nga xam ne teewoon nañ ko muy ndaw yi surtout ñi nga xamante ne moom ñi ci gën a ndaw fu ñu leen yaakaaroon ak fu ñu leen fekk nii wutul na trop parce que ñun yaakaar na ñun buñ dëkkee dinañ fekk ñoo xamante ne ñoom danañ déréglé woon normal mais isaan bi parce que normal nan ñoom ñëpp réglé wu isaan normal nan macha allah ndaw moom li leen gën a yaax rek te di leen wax ne am na loo xamante ne moom bari na seen morom ñu ko bëgg te mënuñ ko am kon nag li nga xam ne seen réew jàppaleen na leen ko nañ ko téye bu baax te gën kaa fonk te jàpp ko seen loxo fukki loxo juróom nag te bañ ko leen si ngaañu nag loolu rek laa leen di sant. kon suñu Tamsir Baye Sëriñ mi nga xam ne mooy sa papa te jiitañu teg ñu ci yoon ban egsi fii nii loo koy wax. non sama papa moom vraiment mën naa wax ne amul point parce que lim ñu defal lépp mënuñ kaa wax ñu moom tolloon nañ ay daayira kii yi tolluñ ko mosuñ koo toll sax xëy sax nekkut nekkul leen gis te tey jii nii yëpp suñu xëy moom buñ ne alxames ñu ne daayira bu màggal amee ñu ne daayira Soppey Lamp Fall lu mën a xamante ni da nga gis daayira bi ni mu ci taxawee ñi am ci contentement bu baax a baax vraiment moom dañ ci kontaan amul fay moom di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram rek moom. kon suñu Tamsir ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la ñaanal jàmm yàlla doole tawfeex bu baax a baax.